asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Imaam Cheikh Awa Balla Gueye ci waa daawa bi dafa am benn taxaw seetlu bu am solo bu mu def ci génn gi niy génn di ayibal li Mouhamadul Bassirou Gueye albadri di def ci alxuraan nga xam ne yàllaa ko ci liggéeyloo te ku ko weddi boo amee sa doom joo xam dafa mokkal alxuraan ci 16 ans jëm koo présenté sénégalais yi nga seet ndax wa daayan ilallaahi am na solo lool waaye bi iznihi jamono ju ne dafa am ko sunu borom di liggéeyloo te li tax mu xam ne sunu borom a koy liggéeyloo mooy da koy yombalal mbir yi walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana albadri li jaar ci loxoom ci alal ju lew yoo xam ne ay gaay alxuraan ñoo koy joxe te ñi koy joxe nag ñoom tam ci alxuraan rek ñoom duñ baatare kenn ku dul ñooñu alxuraan te ñu ngi ci diggante Sandaga gi ñu ngi biti réew ñoo ngi ci taxi yi ñooñu ñooy teral ñooñu alxuraan ndax alxuraan ñun dañ cee séddu waaye bi mu ci tàmbalee def loolu gars yi doon wax naan alxuraan ak sunna gis nañ ni ñoom mënaguñ cee taxawal am mbaar am na ci ku ci sellal rek man ko nag ku ci sellal te yàlla rek tax man ko waaye léegi ñu tàmbali jël ay influenceurs yoo xam si comme ça dañuy am ay compte yoo xam ne ay 1 million abonné lay am waaye daanaka mën nañoo doon ay nit ñu tekkul dara yoo xam ne koo leen xasloo ñu xas ko ku leen jox xaalis xasloo leen nit ñu xas ku leen jox xaalis saagaloo leen nit ñooñu moom dañ ciy jël ñu bari di leen yàq ci kaw tarixa ak yooyu ñooñu tamit dañuy dem ba ci yàgg ñu wàññi ko gis nañ fi ay cas yu dul jeex ñoo xam ne bu nee ba ca biir joxatuñ leen wala ñu kalaate seen i dil ni diw moo ma doon neexal ak yooyu ah ñi war a ahlu sunna wal jamaa duñu ahlu sunna wal jamaa xam nga loolu man xam naa ci dara mooy xam naa ne man du laaluñu daray sunna ñu ci bari ñoom dañoo bañ ab jullit ndax li albadri def fi tollu doon ngi mu doon ab taalibe loolu dee na naqari te alxuraan nag taalibe yi rek moom lu ko ñëpp ko bokk moom téereb jullit ñi la mu ciy def lii mu def tabax ay daara yu bari ay non-voyants ñoo xam ne gisuñu mu jëndal leen tableau yu nii man di jànge ak ay machine te loolu lépp moom leen rek la ci am passion bi mooy bëgg gi bëgg alxuraan nga xam ne lu demel ni suñu waxoon naan daani ila madhi nabi hubbu zaatihi ak daani li ixdaami nabi hubbu zaatihi moom bëgg jëmmi alxuraan moo tax mu tàmbulee ca nam tàmbulee nga xam ne tàmbuli géeg fi mu ci agsi nii yàggul waaye daanaka dëkk bu nekk xaw na faa dem laaj fa aw ñooñ feeñal alxuraan mel na yàlla da ko cee liggéeyloo loolu nag dafa am ñu muy dàgg seen xol ñoo xam ne buñ sañoon du man li mu man mu def fi grand théâtre benn ñaar ñett rek ñu tàmbali génn lu lay wax ko loolu nag damaa yaakaar ne woon ñun ndaw yi nga xam ne ñoo nekk nag ñoom ci réseaux sociaux yi te teelee na am nañ bëgg ñun ñii ñoo leen teele am nañ bëgg ndax dañoo bëgg di wax saboter désacraliser sa sëriñ nangam nga xam ni ab sëriñ mahrum la ci lislaam waaye daanaka dañ la koy bëgg a doyee dalal ba nga xam ni te ci ginnaaw loolu nag ñoom dañoo bëgg ku leen fonk doyee dal googu ñuy doyee dal ab sëriñ liñ bëgg mooy ku leen fonk am na ñu leen di solal seen i dàll téel leen seen i dàll ñu sol am na ñu leen di raxasal seen oto lépp am nañ ko de ñoom ñooñu boo waxee ñu ni sama sëriñ la sama cheikh la waaye wàcceel ma yéeg rek la léegi na loolu damaa yaakaar ne woon ñun ndaw ñi rek ko seetlu ndekete imaam Cheikh Awa Balla Gueye di imaam fële ca Masaalikul Jinaan da cee am taxaw seetlu bu am solo bu mu def ma dégtal leen ko ngeen déglu ko gars yi seen xol du sedd mukk tey borom compte yi nga xam ne moom dañ leen di jëli ji di leen xasloo nit ku baax loolu moom man am naa ci solution boo xam ne képp ku ci génnati di attaqué ku mel ne albadri wala yooyu sa compte moom dañ ko bannir genn kàddu la ñuy génnee def ko jihaad ñu bannir sa compte su ko defee yow nga xam ne ba xam li nga ko jëndee jar na ko am déet yéen ñi ngi am ay compte 1 million abonné et quelque doxal leen seen wàllu business ak yooyu te génn ci jéem a xeex ay tarixaat di dugg ci yoo xam si te yéen bakkan képp tax ngeen dugg ci wóyal leen li ngeen doon def léegi nag ku ci dëgër bopp ci yéen ni day dugg ci boobu xeex ginnaaw xeexu réseaux sociaux yi la te benn clic rek lay doon ku ko ci defaat di nga ñàkk sa compte léegi nag ñu déglu bu baax li Cheikh Awa Balla Gueye wax nun ay ragal dun ay ragal sunu doom al badri dafay wane alquran ak màggaayu alquran ak bëggu alquranam waaye yemu ci di tabax ay daara di tabax ay jàkka ci ndiir su gàtt ci som yu ndaw yoo xam ne du ko gis sax léeg-léeg moo tax ka daan laaj ci ay procès ña doon laaj ci ay procès te bis bu ne ñu ngi laaj te la ñuy laaj bu ñëwee yi du tee ñuy laajaat band yaa ngi dem
band yaa ngi laaj ay matériel band yaa ngi laaj ay jàkka te jàkka ja kenn xamul kañ la àggoon. waaye nag Badr yi nag ñëw ak beneen phénomène mooy loo ko jox rek ci saate nga séen mu dugal ko fi mu koy dugal dellu ci ay sagaram dellu ci toolam. moo tax gars yi daal di jóg yuuxu ko nag ni ko yow kii da yàq procès yi de ma ngeen wax ci moom yàq leen deram gaaw waaye daal di jóg dagg benn vidéo boo xam ne da ci doon sant boromam subhanahu wa taala jébbal boppam yàlla mu ne ko dagget def fa Sëriñ Tuuba won ni Sëriñ Tuuba la def mu yàlla subhanallah. xam nga ni kooku ëpp na loolu de ndekete yëf yi fenn bokk na ci loolu rek fenn la maa la saf nag yëf yi gars yi ndekete xale yi dañoo man lépp ñu dem jëli discours ba nga xam ne moom la waaj a waxoon indi dendale koog li ko waaj a dagal subhanallah. ndekete yëf yi daal boo ciy defal loo xam waaye li nga ci man gars yi mën nañu lu ko raw. man nag defoo naa ni daawa fenn waru cee bokk defoo waa naa ni daawa sos waru cee bokk ngir rek dimbali sa kuréel daawaar rek di saboté sax doom yi nga xam ne ñu ngi leen di wane jànkati alxuraan yi ngi di wane wax dëgg yàlla baax na ku am ku yéeme ci alxuraan wane ko loolu dafay encouragé ñeneen te it dafay publicité daara ji nga xam nga daara joo xam ne nit mokkal na fa alxuraan ci 16 mois fukki weer ak juróom-benn jooju daara waral nañ ko wane xele boobu la àddina bi yëpp fàq dem wuti ko ndax loolu kéemaan la goo xam ne yaakaar naa ni saxaabatu rasul sax musuma cee xam ko mokkal alxuraan ci biir boobu la gaa yi dàq mokkal alxuraan ci sunu gox beere nga xam ne ñoo dàq mokkal alxuraan yëpp ñoo koy bind te kenn du ko gis dégguma fa benn xele bu ñu ni ci at ak ñeenti weer ca la mokkal alxuraan loolu mosuma koo dégg nga xam ne moom keroog bi mu dalee la tàmbali jël robo su mu dalee rek lay tàmbali jël robo te boo ko doon def sax robo bi weer yi dina àgg te du mat waaye loolu yëpp mën naa am dëgg la boo demee mën naa am dëgg la waaye ma ne na koy vérifier nag yeneen yàlla boole jéggal lépp rek ki ko indi ci géew bi mooy Badr yal na yàlla jàppale yal na yàlla jàppale la yal na yàlla débri la damaa xamul nag fu nu jëm ndax bu ñu nee woo ci alxuraan ak sunna lu ñëw ci alxuraan ñu ne jooju alxuraan bi daala lu ñëw ci sunna ñu ne jubluwuñ ci sunna dañ ciy barkeelu ci alxuraan ji waaye daara yi du dara lii lépp wax nañ ko waaw kañ la ñuy mucc doo mucc mukk la waaje waxoon rek ba muy jàngal doom ji àddina daf ko ni doom kaay ma jàngal la àddina daal di xëy war mbaamam li ko waral ñu ànd war mbaam mi di dox dem ci jaar ci dëkk mbooloo mépp jóg tàccu leen naaj wu tàng wii ñaari ponkal ni ñoo ngi ko ci mbaam ñii ñoo néeg mu ni ko yaa ngi dégg mu ni waaw ñu daal di génn ba ñu génnee mu ni ko wàccal mu wàcce mu war moom góor gi ñu rombaat beneen pénc ñooñu daal di jóg a tàccu yi góor a néeg moom kenn ni tong ci kaw mbaam mi bàyyi xale bu ndaw bii ci lay moo néeg mu ni ko yaa ngi dégg mu ni ko waaw ñu génn mu ni ko waral mu war mu dox ñu rombaat beneen pénc mu ni waaye ji bii xelee kokk kii moo réew ànd ak sa baay bàyyi ko muy dox ci naaj bi mu ni tong ci kaw mbaam waa mbokk bi lu des góor gi ni ko lu des xam nga ko def nañu lépp te wax nañu lépp mu ni nanu yenu mbaam mi ñu daal di yenu mbaam ma rombaatub dëkk ñu ni kaay leen nag ñi gën a nay ci àddinaa ngi nii ñi nga xam ne ni yefal nañu mbaam ba mu duufee nii te neen duñ ko war loolu nag koo kii nag ñàkk muccam googu moo dal tey nag ñi ñuy tuddee ahlu sunna wal jamaa te gars yi formé leen tuddee leen ahlu bidaa du ñu def lu ñu muccee dara na daara yi tàkk déedéet na alxuraan ji jol déedéet nañu dimbalee déedéet loolu képp laa xam ne moom bu ñu koy def kenn du leen ci ayibal ku woote joxeem xaalis moom yépp daañu nangu loolu te daañu fa ñëw kon nag loolu moom boobu moom kenn du ko ayibal moom diw li muy joxe ci xaalis nañ ko ayibal déedéet kenn du ko ayibal kon kenn du mucc ci nit ñi kenn mënu cee mucc ki mën a mucc ci gaa yi daal mooy doon yéefar bu ñuul kukk rek waaye daal feeg yaa ngi am mbooloo te mbooloo yi rek la ñu singili xam nga yoonu murit wax dëgg yàlla daa dox nag dañoo soxeeku waaye ku ne xam na ni Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass dafa soxeeku moo tax ñaar ñooñu la ñu gën a ciblé Cheikh Ibrahima Niass ak tarixatul muridiyya ñii ñooy noon yu mag yi ñoom daal lu ñu war a ayibal ci ñoom nañ ko ayibal waaye ndekete am na ñoo xam ne ku ñu ayibal rek tàcc ko xam ne xiiwal a ngoog
yal nañ yàlla musal ci kuñ fa ba rek doxoo waaye képp ku ñu dal ci kaw rek yaa ngi dox jërëjëf waay